Pa Alma dafay mer Pa Alma dafay xeex Pa Alma dafay dóori njaago bee dàq yoole kon dafay yoole Pa Alma rek si kooram kon dafay yoole dépasse ndaraw matul kon dafay yoole Pa Alma rek si kooram kon dafay yoole dépasse ndaraw matul. bu baax sax man de meew laa xëddee waaye xam naa ne sa biir bu ko fekk. man de damaa amee xorom bi. banaana bi mooy tene de. wala boo amee cere ak meew nii. ah. waaye nag koor moom loo ci lekk di nga xiif. ñun ay paa lañ lu oyof rek nañ ko oyofal. waaw waaye lu diis de la lay sonal. koor bu métti wu sax baaxul koor dafa war a métti. wallaahi. koor dafa war a métti. wallaahi. koor da ngay sellal mais gis nga anaconda bi di def ndar ak Thiès naan lappar. kii di dem Louga ak Ndar. sawlu silip. maa la ko wax koor da ngay sellal. xool lii ñu ngi ci jullit. di def ngeen ni te yoon. papaam dégg naa day jiite. cim. ah. man de xale yi baaxul ñii jamono ji ñu nekk nii. ah koor gi dañ ko war a sellal carrément. koor dañ ko ci sellal. koor dafa métti de koor sa xamante lépp ni war a sa woor jour sa sa làmmeñ sa tànk sa bakkan sa gémmeñ sa lépp ay woor mais léegi da ngay romb sa jigéen. loolu moom boo ko xasee ba def da ngay maan. bu la nit rombee bul wax ci moom. bul ko jëw bul ko def dara mais nit day romb sax ngay wax ci moom. pour ñu jàpp julli sax risque la. ah te koor gi bu ñëwee ñuy mel ni imaam yooyu noonu. am na ñuy ko ci koor gi mais koor gi. yow kàppoo ma yow xam nga nu mu tegu. non grand dama koy gérer. pat ak organisé rek. incha allah dama koy gérer. yaa affaire bandi dil bi day mat set wéy loolu laa soxla grand dama koy gérer. xoolal na nice na sa xel dal grand. xoolal affaire bi day métti na sa xel dal dama koy gérer. ah jàmm ak jàmm rek yow. dama koy gérer. loolu quoi yow tonton bi mais baale nañ ma rek ki la may fekk xamul ne maa ko gën a dee foofu te yeneen i business laa teg ci suuf waaw yu gën a prix yi booy bi ma ko jox nii boo ci gën a ndaw yu gën a garaaw.